ak combat spécial baa ngi noonu diggante Bébé Saloum ak ki nga xamante ne ni mooy Serigne Ndiaye Bébé Saloum moo daan Baye Mandione ñëw ne ma feebar yëpp laa fi gis jëluma leen ma ne ko lan nga jël mu ne ma ngas feebar bu bon la ma ne ko lu tax mu ne ma Bombardier laa bëgg wala Tapha Tine wala Eumeu Sène wala ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ma ne ko lu ko waral mu ne ma feebar boo fi bàyyi bi ko gën a yées ngay tànn ma ne ko bu ko gën a yées mu ne ma ngas tey nag mu am ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye Coriace barki dem boo Ndiaye arène nationale Gaston production moo ko tëgg moom Coriace moo fi daan ki nga xamante ne ni mooy Eumeu Sène Junior toj na benn nen Serigne Ndiaye moo ñu woon ginnaaw Bébé Saloum lañ jàkkaar lool Matar Diouf moo yar bi teg combat bi acca Serigne Ndiaye moo ñu woon ginnaaw Matar Diouf mu ngi wax ak ñaari mbëri Coriace mu ngi kàmbar ay loxo doomu Medina jéggi tàllal ay loxo arbitre lay xaar lan mooy xew diggante Serigne Ndiaye Bébé Saloum Serigne Ndiaye mu rewa dem na ton waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam aca spécial Thiam production baay daa xëy na la Serigne Ndiaye attention